bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. ginnaaw bi ma sante yàlla di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu mbokk jullit yëpp mbokk àdduna bi di leen ndokkale si weeru koor bi ñu nekk di ñaan yàlla nañu yàlla nangul suñu koor te yàlla bu mu nekk suñu mujjeelu koor. di jiital si nuyoo bi sama xalifa maam Cheikh na Cheikh Sadbou di xalif général kullu xaadir di Cheikh na Cheikh Sadbou taqullah doomu Cheikh al Xalifa doomu Cheikh na Cheikh Sadbou muy ki fi yàlla tey mu mag si kër njabootu maamum Cheikh na Cheikh Sadbou di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér moom ak rakkam yi topp yëpp di ko ñaanal tamit njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou yëpp ak njabootu Cheikh na Cheikh Mohamed Fadel di ko ñaanal tamit taalibe xaadir yëpp rawatina ñu jokk si Cheikh na Cheikh Sadbou ibnu Cheikh Mohamed Fadel tamit di ñaanal yàlla tamit jullit yëpp di sàkku seen ñaan. ki fas yéene yëkkati kàddu yi di Cherif Mahfou ibnu Cheikh Hadrame ibnu Cheikh al Khalifa ibnu Cheikh na Cheikh Sadbou di fondateur mouvement Ansar te ku nekk xam na ni depuis daaw mouvement bi dañ ko jëlee si mouvement yóbbu ko def ko fondation Ansar Cheikh na Cheikh Sadbou loolu mooy nuyoo bi. waaw si lu jëm si guddi 100% Cheikh na Cheikh Sadbou ñun guddi googu dañ ko def tarbiya Cheikh na Cheikh Sadbou di si liggéeyal maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di si liggéeyal tamit tarixa xaadiriya waaye yàlla daf ñoo may ñu commencé ko depuis 2013 ñu def première édition bi complexe Yënguleen 3 années yi si toppaat ñu defee ko Sorano yàlla may ñu si réussite aussi ak succès ba 2017 mu tombeek 100 ans wu Cheikh na Cheikh Sadbou di centenaire yi si lañ ko yóbbee Grand Théâtre yàlla aussi may ñu def ko Grand Théâtre 5 éditions ba daaw si 9e édition bi lañ ko def dîner de gala def ko maison de la culture Douta Seck defoon ko tamit 22e jour si weeru koor gi mu tombeloo nag anniversaire u décès suñu maam Cheikh na Cheikh Sadbou waaye nag comme dañ ko def fukki at macha allah te ku nekk xam na ni fukki at du benn fan ma ni mouvement bi man leen ren incha allah dañuy noppaliku pour concentrer waat si suñu dalu Nimjat waaye tamit pour concentrer waat xool yan stratégie la ñu war a mën a teg si tarixa bi ba bis bu ñu indilaatee njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou ak taalibi Cheikh na Cheikh Sadbou guddi 100% Cheikh na Cheikh Sadbou dinañu xamante ni jëlewaat nañ ko fu sore indiwaat ko tamit si beneen level bu gën a sore loolu moo tax ren man yi waa Ansar nañu noppaliku nañu saytuwaat gëstuwaat xool guddi gi lan moo ko gën a mën a taaral lan moo gën a mën a yokk dimension yi ba incha allah déwan tamit ñu fas yéenewaat ko def si jàmm ak salaam incha allah ya rabbi. waaw coow li bëri na te yàgg nañoo dégg coow nag waaw coow li parce que am na ñoo xamante ne xëy na yàlla moo leen di may tamit coow daf leen di topp saa su nekk waaw waaye tamit lu ñu mën a topp si coow rek ñu ngi ñaan yàlla bu mu nekk coow bu ñuy rusloo yàlla na nekk coow boo xamante ni borom fu mu ko déggee day gën a siggi day gën a sag day gën a sagu li waral ren sama absence si xayma bi lu bëri ndax mën naa ni ñaari étape laa si fekkee muy étape bu Saint-Louis bi nga xamante ni tey man ak Cheikh na Cheikh Sadbou sama xalifa Baye Cheikh Hadrame muy Cheikh na Cheikh Sadbou doomu Cheikh Hadrame doomu Cheikh al Xalifa ñoo yor accueil bi si lu jëm si njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou ak taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou yi nekk Ndar yëpp bu weesoo étape boobu étape bu Thiès bi laa demaat fekki fa xalifa bi ziyaar ko sàkku si moom ñaan après nag bi ma ñibbisee si laa dem Nimjat li waral sama absence ñaari mbir la benn bi sama waajur bu jigéen dafa tawatoon léegi nag bi mu tawatee man maa ko yóbbu si yenn rendez-vous médical yu bëri te man nag tey lu ma bëgg kër Cheikh na Cheikh Sadbou lu ma bëgg tarixa bi damay seddeel adduna bi di ko seddeel yàlla ak yonent bi sama waajur laa jiital si lépp waaw sama waajur laa jiital si lépp kon sama waajur bu ma soxlaa sama waajur soxna Ndey Fall su ma soxlaa mën naa wax ñëpp dañuy ñàkk parce que mooy sama priorité te moom la ma yàlla jiitaloo laataa may jiital keneen waaye tamit ma absenté ndax feebaram loolu terewul tey sama position si kër Cheikh na Cheikh Sadbou tey laa ko gën a dëggal tey laa ko gën a feddalil te bu ma xamee ni Cheikh Hadrame mooy sama baay te xam naa ko muy Cheikh Hadrame Cheikh Khalifa doomu Cheikh na Cheikh Sadbou kenn du ma mus a woo si tarixa bi di ma yedd loolu moo waral sama absence si xayma bi si étape yu bëri. deuxième point bi mooy que laataa xalifa bi Cheikh Sadbou taqiyullah di ñëw Sénégal laataa muy ñëw ay ñaari weer dama ko demandé ndigal ni ko dama fas yéene am lu ma liggéey si sama dal Nimjat
te dama bëggoon dem defar ko mu ni ma Mahfou lépp luy yokk sa kër maam Cheikh na Cheikh Sadbou am nga si sama ndigal. loolu moo tax bi sama waajur amee ay quelques rendez-vous yoo xamante ni xaw na sorianto si la profité dem Nimjat pour tabax suñu dal Nimjat, ndax tamit ginnaaw yàlla ak yonent bi amuñu lu ëpp Nimjat te amuñu tamit fi Cheikh na Cheikh Sadbou tëdd suñu maam. ñaari point yooyu moo tax ren sama absence si xayma bi. jëmm ji di Cheikh Sadbou Taqiyullah doomu Cheikh al Khalifa doomu Cheikh na Cheikh Sadbou mi nga xamante ni tey moom la yàlla jiital si kër maamam Cheikh na Cheikh Sadbou mu nekk xalifa maamam Cheikh na Cheikh Sadbou di xalifa maamam tamit di Cheikh al Khalifa taawu Cheikh na Cheikh Sadbou. nit ku sell la, nit ku ragal yàlla la, nit la koo xamante ni ñëpp la yéene jàmm ak salaam. nit la boo xamante ni du nangu doomu aadama jëlee wax ju ñaaw ñëw di ko nettali nii si mbokkam nii si njabootam nii si kër maamam Cheikh na Cheikh Sadbou waaye nii si benn jullit. Cheikh na Cheikh Sadbou Taqiyullah ñun ñi ko jege ànd ak moom nekk si ginnaawam di ko tarbiya lim ñuy gën a digal si suñu nopp ñu koy dégg mooy toujours daf ñuy wax ni nañuy jubal si suñu digganteeg suñu borom. nañuy jubal si suñu diggante ak suñu borom ndax mu ni doomu aadama boo jubalee sa diggante ak sa borom leneen lu nit mën a wax si yow si lu rafet xayrun, mais leneen lu mën a wax si nit wax si yow si lu ñaaw boppam la ko wax. ndax daf ñuy xamal ni mu ni yàlla gërëm ñu te merewuñu moo gën doomu aadama yi gërëm la sant la te fekk sa borom mi ngi la jéppi. moo tax tout le temps ñun ñi ko jege muy njabootam muy ay taalibeem muy taalibi Cheikh na Cheikh Sadbou yi loolu la saxal suñu nopp di ñu ko wax jubal leen seen diggante ak seen borom, jubal leen seen diggante ak seen borom. te tamit daf ñuy xamal tout le temps si biir waxam mu ni moom Cheikh Sadbou Taqiyullah amul droit ñaanal boppam nii njabootam te ñaanalul njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou ba pare, ñaanal njabootu kër maamum Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel ba pare, ñaanal taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou yi waaye ñaanal julliti ba pare doorey ñaanal boppam ak njabootam. te kilifa bu mel noonu ku ko yàlla may rawatina mu nekk si kër Cheikh na Cheikh Sadbou dañ ko koy sante bu baax. nit la boo xamante ni nag man si wàllu juddu mag la si man ndax waajuram Cheikh Mouhamed Taqiyullah ak sama waajur Cheikh Hadrami doomu Cheikh Khalifa ñoo bokk ndey ak baay. kon tey man Cheikh Sadbou Taqiyullah benn sama xalifa maam Cheikh na Cheikh Sadbou la, deux sama xalifa maam Cheikh al Khalifa taawu Cheikh na Cheikh Sadbou la. waaye man heure bu mu ko xoolee jëmmu Cheikh na Cheikh Sadbou sama maam laay gis si moom, waaye tamit heure bu mu ko xoolee jëmmu Cheikh Hadrami wul Cheikh Khalifa sama waajur bu góor laay gis si jëmm jooju. di ko ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér, mu yàgg ñoo jiite, ñu yàgg topp si ginnaawam. ndax ñetti at yi nga xamante ni toog na ko fi ginnaaw suñu waajur Cheikh Aya doomu Cheikh Talibou ya, Cheikh na Cheikh Sadbou doomu Cheikh Mouhamed Taqiyullah yokk na tarixa bi, gën na boole ñu sore woon, gën na tamit dekkilaat tarixa bi si spirituel, si li fi Cheikh na Cheikh Sadbou bàyyoon, si bind bi fi Cheikh na Cheikh Sadbou bàyyoon, si lépp li nga xamante ni Cheikh na Cheikh Sadbou daf si dénkaane woon njabootam ak ay taalibeem ñu sax si. góor gi di suñu xalifa di suñu lépp dekkil na ko, wane na ko, te loolu la ñuy ñaan yàlla tarixa bi di si wéy ba ilaa yawmi diin incha allah. li may wax si sama maam Cheikh na Cheikh Sadbou mi nga xamante ni tey man mooy sama référence di sama royukaay ginnaaw maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. d'abord nit boo xamee ni Cheikh na Cheikh Sadbou mooy sa maam wala di sa sëriñ, war nga jikko bi nga xamante ni moom la ñuy woote si jullit d'abord moom nga war a làmboo ba pare dooray wax ni taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou nga. taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou di sëtu Cheikh na Cheikh Sadbou di taalibeem ku nekk war na ko xam si fulla, si fayda, si fonk boppam, si respecté kàddoom, si dëggu, si position bu mu munti doon na si dëggu, na si sax boole si fulla ak fayda te respecté kàddoom te xam ni Cheikh na Cheikh Sadbou ku ñàkk fayda du ànd ak moom, Cheikh na Cheikh Sadbou ku doyadi du ànd ak moom, Cheikh na Cheikh Sadbou ku respecté wul kàddoom te respecté wul jëf ju baax
waroo woowee Cheikh na Cheikh Sadbou. damay faral di wax ni man ñaari nit laa yërëm, ki nga xamante ni Cheikh na Cheikh Sadbou mooy sa maam te xamoo sa valeur maam Cheikh na Cheikh Sadbou, man sët boobu yërëm naa ko, ndax doo mus a yokk si Cheikh na Cheikh Sadbou. taalibe bi nga xamante ni tey da ngay woote ni Cheikh na Cheikh Sadbou mooy sa wasila te xamoo sa valeur wasila Cheikh na Cheikh Sadbou, jàppal ni doo yokk si tarixa bi te doo yokk si Cheikh na Cheikh Sadbou. te nag dafa am loo xamante ni dañ ko koy sante di ko ñaanal yàlla si weer bii nga xamante ni muy weeru koor, nga xamante ni si la wuy ji boroomam di 22e jour si weeru koor. Cheikh na Cheikh Sadbou liggéeyal na njabootam, bu ma nee njabootam muy ay sëtam muy ay taalibeem, te loolu sama mbokku shérif yi nga xamante ni tey Cheikh na Cheikh Sadbou moo leen meññi xam nañ ko, te ku si wéet ak sa njëgënaay di nga xamante ni Chérif Mahfou li muy wax nii am na fu mu ko teg te réalité bu wér la. mooy Cheikh na Cheikh Sadbou liggéeyal na njabootam, liggéeyal ay sëtam, ku si nekk mun na dund ba dee ba wuy sa borom te doo soxlaal sa morom dara, du wërsëgu àdduna du leneen. ku nekk si ñun yaa ngi génnee dépense si sa kër di faj sa soxla biir ak biti, te sa ay frères yi nga bokkal yëguñu tiñuñu. ku nekk daal liggéeyal na loo xamante ni boo si saxee xam kan mooy Cheikh na Cheikh Sadbou sa maam, wala nga xam kan mooy Cheikh na Cheikh Sadbou sa wasila, mën nga dund ba dee doo yaakaar ku dul yàlla te doo tàllal sa loxo ku dul yàlla, te li nga yor mu néew ak mu bëri yàlla dina si def barke. di nga mën nga si dund ba wuy ji sa borom, te sa frère bi nga bokkal wala sa sœur bi nga bokkal wala sa ay kilifa yi nga bokkal du kenn ku la siy tàllal loxo wala di la si wut ndimbal, mais à une condition nga xam kan mooy Cheikh na Cheikh Sadbou sa maam, wala nga xam kan mooy Cheikh na Cheikh Sadbou sa wasila. bokk na si rêve bi ma gën a am tey si kër Cheikh na Cheikh Sadbou sama maam, rawatina tamit si tariqatul qadiriya, mooy njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou ñëpp gën a nekk benn. njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou ñëpp gën a nekk benn. su ma nee nag njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou mooy tey sët yi nga xamante ni tey Cheikh na Cheikh Sadbou moo leen meññ, waaye tamit moo leen meññ si deret. waaye tamit bu ma nee tamit na njaboot ji nekk benn, mooy tamit mooy képp kuy taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou ak kuy wuyoo turu Cheikh na Cheikh Sadbou, ndax tamit taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou yi Cheikh na Cheikh Sadbou moo leen jur si baatin. kon Cheikh na Cheikh Sadbou njabootu waahir la am, muy njaboot ji mu jur si deret, ak njabootu baatin mooy njaboot ji nga xamante ni tey ay taalibeem lañu, ba pare seen ay maam jokk woon si ñoom. tey bu ñu nee njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou sëti la ak taalibe yi, waaye lépp tamit rek day dugg si njaboot gi. man tey sama rêve si kër Cheikh na Cheikh Sadbou rek mooy tey ñëpp nekk benn muy juróom benn kër Cheikh na Cheikh Sadbou yi nga xamante ni tey Cheikh na Cheikh Sadbou daf leen meññ si wàllu wayjur bu góor, ñoom ñëpp ñu ànd nekk benn tey jiital ki nga xamante ni tey moom la fi yàlla teg mu mag si kër Cheikh na Cheikh Sadbou, muy Cheikh Sadbou taqullah. ndax cër boobu yàlla moo ko may, du man du sama morom du sama ay mag du keneen, yàlla moo ko teg fii tey mu mag si kër Cheikh na Cheikh Sadbou. kon tey ñun ñëpp sama rêve tey mooy ñëpp ànd ak moom nekk si ginnaawam, liggéeyal yàlla, liggéeyal yonent bi, liggéeyal Cheikh na Cheikh Sadbou. ndax suñu waajur yi fi jiitu woon, ku si mel na exemple mun naa si jël ñaar, ku si mel na suñu waajur Cheikh Bounana doomu Cheikh Talib Bouya, ak Cheikh Aya suñu waajur Cheikh Aya doomu Cheikh Talib Bouya. ñun ñëpp njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou bi ak njabootu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel bi yeewoo fii ak fële, ñun ñëpp dañoo àndoon seen ginnaaw, jiital leen, teg leen, àndandoo ak ñoom, liggéey ak ñoom si tarixa bi. ndax lan? cër bi leen yàlla may noonu, muy tey ñoo magoon si kër Cheikh na Cheikh Sadbou, tey tamit cër boobu la yàlla may Cheikh Sadbou taqullah mu mag si kër Cheikh na Cheikh Sadbou. kon man maa ngi gën a woowaat njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou yëpp ak lépp lu Cheikh na Cheikh Sadbou jër si zaahir ak si baatin, muy si sëti muy si ak si taalibe yi, nañu gën a àndandoo rek nekk benn te jiital ki fi mag, boole julli yëpp mu nekk benn julli, kër Cheikh na Cheikh Sadbou gën a siggi gën a sag. ndax tarixa bi nga xamante ni tey si wàllu tasawuf tarixa yëpp fa la ñu génnee, kon exemple bu ñuy jox rek war na nekk exemple boo xamante ni ñëpp si roy, waaye du exemple boo xamante ni day delloo tarixa bi ginnaaw ak di feewale njaboot gi. yóbbal bi nga xamante ni tey dama koy jox képp kuy taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou mooy que nga nekk sët wala nga nekk taalibe, boo xamee ni taalibe Cheikh na Cheikh Sadbou nga,
wala sëtu Cheikh na Cheikh Saad Bou nga li la war mooy joxe exemple bu baax, li la war mooy jëf-jëf ju baax. te Nimjaat suuf su sell la, suufu barke la. ziyaar ak taataanu leeru Cheikh na Cheikh Saad Bou ak barkeem rek moo ñu fa yóbbu, ndax tey ñun ñëpp tey ay buntu lañu si taalibe yi jëm si Cheikh na Cheikh Saad Bou. waaye ki nga xamante ne tey mooy wasila taalibe yëpp mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou doomu Cheikh Mouhamed Fadel. te korité Nimjaat bi lu mu bëre njaboot macha allah si sët yi ak si taalibe yi benn tur nga fay dégg muy tëram, ndax képp ku jëm Nimjaat rek wuti woo keneen lu dul am si barke bi, am si taataan si leeru Cheikh na Cheikh Saad Bou. kon tey képp kuy dem Nimjaat rek na sell te sellal te xamante ni tamit fas yéene si biir xolam ni lu baax rek moo ko tax a jóg. te di ñaan yàlla si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp ñu dem Nimjaat si jàmm ñëwaat si jàmm, te lépp luñ fa ñaan yàlla nañ ko yàlla nangul, te yàlla yërëm suñu ay néew, te ñun ñi fi des tamit yàlla jéggal ñu suñu ay bàkkaar te saxal ñu si yoonu siraatal mustaqim, te def ñu gën ñu def ay jullit yu dëggu te wóor. mooy li ma fas yéene tëjee nag mooy maa ngi rendre hommage sama frère yi gaañu ak sama sœur yëpp, waaye dinaa si tudd ñaar muy Cheikh Al Khalifa ibnu Cheikh Hadrami ibnu Cheikh Al Khalifa ibnu Cheikh na Cheikh Saad Bou mi nga xamante ni tey daf ma tàggat si tarixa xadriya, daf ma tàggat si liggéeyu Cheikh na Cheikh Saad Bou, daf ma tàggat tamit xamal ma kan mooy yàlla, xamal ma kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit xamal ma kan mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou mi nga xamante ni tey ñun bu ñu jotee tarixa bi yàlla si moom ak si waajuram Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel la ko jaarale. di rendre hommage aussi sama grande sœur boo xamante ni amagul ñaari weer si biir suuf, mu tudd soxna Daaha doomu Cheikh Hadrami doomu Cheikh Al Khalifa doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou. sama waajur Cheikh Hadrami tuddee ko Cheikh Talib Bouya mi nga xamante ni mooy rakk boy juróom Cheikh Al Khalifa taawu Cheikh na Cheikh Saad Bou. sama mag boobu jigéen la, mais sama papa Cheikh Talib Bouya la ko tuddee woon, bañ na ko ba ay këyitam Talib Bouya moo si nekk, ñun ñu koy woowee Daaha, ndax si arab turu góor boo gis rek am na noo xamante ni mën nga ko dàkkantale mu nekk turu bu koy won si ni jigéen la. di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. nekkoon nit ku sell, nekkoon nit ku baax, nekkoon nit ku mën a uuf njaboot, nekkoon tamit moom soxna Daaha nekkoon nit boo xamante ni dafa mën a def te yàlla tax, te li muy def boolewu si wax, boolewu si ngistal, mais lépp lu mu mus a def rek daf ko def te yàlla tax. kon ñu ngi ñaan yàlla si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana, te yàlla yërëm suñu ay néew yëpp si daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mooy maa ngi rendre hommage suñu mag, suñu kilifa di suñu lépp, ñuy jàng si jikkoom bu rafet ak dalam ak yaatoom ak wàccee boppam, muy suñu mag di suñu kilifa di suñu lépp, muy Cheikh Sidi Bouya doomu Cheikh Hadrami doomu Cheikh Bounana doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou, mi nga xamante ni tey si wàllu âge macha allah moo topp si ginnaaw Cheikh Saad Bou taqiyullah doomu Cheikh Al Khalifa doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou. di mag boo xamante ni jikkoom bu rafet foo ko natt rek weesu na ko, te jikko bu rafet boobu la yàlla taggee woon maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy que wa innaka la ala xuluqin azim. man Cherif Mahfou man dama gis jikko boobu si Cheikh Sidi Bouya, si baax, si dal, si yaatu, si tabe, si wàcce boppam, si fonk tamit njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bou, waaye tamit fonk tamit ay taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bou, waaye tamit si fonk jullit yëpp ak jox ñëpp cër. sama mag boobu tamit muy Cheikh Sidi Bouya maa ngi koy ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér, ak njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bou mi nga xamante ni tey ñoom ñëpp ñu ngi suñu kanam nekk suñu ay kilifa, rawatina tamit ñu nekk tamit ñu ànd ak tamit Cheikh na Cheikh Saad Bou taqullah doomu Cheikh Al Khalifa doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou, si seen jàmbaar, si seen bëgg kër maam Cheikh na Cheikh Saad Bou, waaye si seen farlu ak seen fulla ak seen fayda si tarixa xadriya. loolu waxoon naa dinaa ko sànni balaa muy tëj kàddu yi. si kàddu yi may fas yéene aussi yëkkati, maa ngi si rendre hommage tamit sama mag, sama cousine soxna Azza doomu Cheikh Aya doomu Cheikh Talib Bouya doomu Cheikh na Cheikh Saad Bou, si liggéey bi mu nekk di defar Nimjaat, si wàllu lépp loo xamante ni mi ngi développé Nimjaat ak tamit di jàppale askan waa Nimjaat
ndax Nimjaat képp ku fa def njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou yëpp nga defal, képp ku ko sigil aussi njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou yëpp nga sigil. te vraiment gis nañu liggéeyam foofu si biir dëkk bi si lépp loo xamante ni tamit tey lu Nimjaat soxla woon wax dëgg yàlla mi ngi ko fay indi, te mu nekk tamit luy jëriñ Nimjaat ak tamit di jëriñu askanu Nimjaat, waaye tamit di jëriñ lépp bépp jullit boo xamante ni yaa ngi ñëw Nimjaat. kon ñu ngi koy ñaanal yàlla gën ko kàttanal dooleel ko, te yàlla tamit feeñal si barke Cheikh na Cheikh Sadbou yeneen sëtu Cheikh na Cheikh Sadbou ak yeneen taalibi Cheikh na Cheikh Sadbou yoo xamante ni tamit yàlla dina leen may wërsëg ak kàttan ak doole tamit bu ñu mën ko jàppale tamit si liggéey boobu nga xamante ni ñun ñëpp ñoo am yéene defal ko Cheikh na Cheikh Sadbou, waaye tamit ñoo am yéene tamit defal ko njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou. beneen point bi mooy que sama sœur bi soxna Daha doomu Cheikh Hadrami doomu Cheikh Khalifa doomu Cheikh na Cheikh Sadbou bi mu gaañoo soxna Azza doomu Cheikh Aya moo dagg càngaay bi, moom moo ko sangal boppam ak sama doomu sœur sama ñees yi nga xamante ni Daha sama mag moo leen jur, ñoo ko sang ñoo ko defar jébbal ñu ko, ñu dem jébbal ko maamam denc ko si wetu maamam Cheikh na Cheikh Sadbou ak si wetu waajuram Cheikh Hadrami doomu Cheikh al Khalifa. bi ma nekkee Nimjaat aussi defal na ma teranga, mu ma teranga bi si baaxam mu ma teranga bi na yem sama diggante ak yow, man nag gor laa te ku ma defal dinaa ko wax. ma wax ko ki nga xamante ni tey mooy sama mag di Cheikh na Cheikh Sadbou doomu Cheikh Hadrami doomu Cheikh al Khalifa doomu Cheikh na Cheikh Sadbou. ma ni ko sama sœur bi de yónnee na ma temps, ma ni ko nga gërëmal ma ko santal ma ko, ndax du ma koy nëbb jëf te du ma koy sëkk jëf. te am na yoo xamante ni bu ko nit gisee sa mbokk sa deret di ko def si sa kër maam Cheikh na Cheikh Sadbou di liggéey bu rafet di liggéey bu sell nga noppiwaale ko, dafay mel ne iñaan ak soxor. te nag Cheikh na Cheikh Sadbou jurul doom bu soxor, jurul doom bu iñaan, waaye tamit amul taalibe bu soxor te tamit amul taalibe bu iñaan. kon ñu ngi ñaan yàlla rek comme ni mu ko waxee woon rek, sama rêve mooy njabootu Cheikh na Cheikh Sadbou yëpp nekk benn, jiital ki nga xamante ni tey moo fi mag muy Cheikh Sadbou taqiyullah doomu Cheikh al Khalifa doomu Cheikh na Cheikh Sadbou, comme ni ñu jiitalee woon ñun suñu ay waajur yi nga xamante ni ñoo nekkoon xalifa Cheikh na Cheikh Sadbou. wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.